faslun li ab teqale la fil malaikati ci malaika yi alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu xéewal wasalaam ak jàmm. ginnaaw bu ñu jàngee naka lañ war a gëme yàlla mu toftal ci ponk bu ñaareel bi mooy naka lañ war a gëme malaika yi. ginnaaw bam leen ñaanale yàlla defal leen xéewal ak jàmm mu ne amal malaikatu ndaal malaika yi fal imaanu gëm bihim ci ñoom xuwa moom at tasdiqu mooy dëggal ga wal ixaana ak wóolu ga. nan la ñu gëmee malaika yi mu ne la malaika yi kan niñ leen gëme mooy dëggal leen te wóolu leen bi annahum naka ñoom la shakka deet ci sàkk mawjuduuna di ñu amal summa topp maasuumuuna ñu nu musal la mina sunum ci bàkkaar. ni ñu gëmee malaayka yi mooy na nga dëggal te wóolu ne kat ñoom ñu am lañu seenug am daal doonu lu ñuy sikk sàkk waaye tamit yàlla musal na leen ci toggoo di def bàkkaar ndax laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun kon ñoom seen nañ wécc ci def bàkkaar lu leen yàlla sant rek dañ koy def waaw lu toll ne tarfadu ayni duñ ko ci bàyyi mukk waaw kon ñoom daal dëgërun bopp ba mel ne nit wala jinne. wa annahum naka ñoom malaayka yi laa yataxawatuuna duñu xayt duñu gaanawaay wala yabuluuna duñu tur ndox mutaharuuna ñu laabal lañu. malaayka yi duñu xayta waaye duñu tur ndox yàlla suñu borom moo leen laabal. kon yooyu nga xamante ne dañ koo miin ci nit mu di ko faral a def ñoom duñ ko def. laysat malaa'ikullaahi den malaa'ika yi yàlla yi yaakuluuna ñuy lekk waaw alayhim yàlla nekk ñoom assalaamu jàmm te laysoo den ñoom yashrabuuna ñuy naan. malaa'ika yi suñ borom yi duñu lekk duñu naan ndax wax ji jiitu woon moo koy dàq. comme que nee nga ne ñoom duñu xayta duñu tur ndox kon kay dana yenu maana boo waxee ne duñ lekk duñ naan ñu neex maanaam mu neex a gëm ndax koo gis muy gaanawaay rek day lekk waaye koo gis muy tur ndox dafay naan. ñaar yi mooy waral ñaar yi la am kon ñaar yi saa buñ ñàkkee rek ñaar yi rek duñ mën a am. malaayka yi daal balli am hum ñoom xibaadun ay jaam lañ mukramuuna yu ñu teral samara ba fa. malaayka yi daal ay jaam lañ yoo xamante ne yàlla moo leen teral wal kullu képp minum ci ñoom lay sa yàq say den muy mooy as-samada yàlla min jublu ci ay aajo. amul kenn ci ñoom koo xamante ne daal dana mooy boroomam te lam ko sant ci ay ndigal wala boog muy xëtt lam ko tere amul. wal kullu képp ci ñoom yafalu dana jëf alladi la nga xam ne xat umira digalees nañ ko bii ci moom. ku mu ci malaayka yi rek la ko yàlla sant ci ay ndigal moom lay dëkke du ko def waaw du ca wàññi dara waaye du ca yokk dara. waxaadu wamatal nañu ma lii ñeel ma bi am nañ ci kóolite bushra ak mbégte. ñu ne malaayka yi kat ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla sant ñu wamatal ma lépp loo xam ne daal mbégte la ak kóolite. wa annahum naka ñoom xalaqahum bind na leen min nuurin ci ak leer rabbuhum seen borom albaaqi ka aji des. nee na malaayka yi nag ñoom yàlla daf leen a bind ci leer kon ci leer gu tukkee fa seen borom ci la leen yàlla bind bi laa takk di riñ joludul ndax ñun nag dañ ñuy bind ci suuf ñun nit ñi. jinne yi ñu bind leen ci tàkk-tàkkal sawara waaye malaayka yi ñoom yàlla daf leen a tànn teral leen moo tax mu bind leen ci leer. tasbihu rabbihim sabal seen borom huwa moom asharaabu mooy naan ga. nee na malaayka yi sabal gi ni sabal seen borom di ko saxoo di ko def mooy seenug naan buñ maree seenug naan daal mooy sabal gi ñu sabal seen borom. tax di suufoo sellal ga nag huwa ak taxaamu mooy ñamb sellal gi ñu koy sellal mooy seenug lekk. dafa laa waxoon ne la ñoom duñ lekk duñ naan waaye na nga bàyyi xel ne seenug naan mooy sabal ga seenug lekk nag mooy sellal gañ koy sellal laa tartaa boobu leen sikk sàkk.